bi may am doom bu góor waxoon naa ko dama ne ko su ma njëkkee am doom bu góor de Mbàkke yow laa koy tudde yàlla may ma ko avant ma koy tudde Ousmane dama ko woo ne ko Mbàkke de la ma la waxoon dama lay ñaan dinaa ci génnaat mu ne ma yow nu ma def noonu la ma ne ko Ousmane Sonko laa ko bëgg tudde waaye bul ma ko waxal kenn bu Ousmane Sonko néewul woon ci kaso validé wuñ candidature am du ma ko tudde sama taaw bu góor biñ invalidé candidature am téye ko kaso ma xam ne fa mu nekk xolam dina ci naqare lool ma xam ne lii laa ko mën a rendre hommage moo tax ma tudde ko sama doom bu góor mais bu ñu validé woon candidature am jàll wa ilaa mu génn kaso ne ci biir manal boppam du ma ko tudde mais xam naa ne boobu Sénégal yëpp ñi ngi koy soutenir te mënuñ ko wax ma xam ne lii su ma ko defee dina sedd xolam moo tax ma tuddee ko waaye sama taaw bu góor man sëñ Abdou mii laa fas yéene woon tuddee ko loolu bu àdduna bépp teere dinaa ko seere mooy xamal ne bu ma amee fit ba mën a résister lii ma résister moom ak njàppaleem ci la bokk bu baax a baax a baax waaw sëñ bi it ma lay seeral ne sama waajur yi bi may nekk ci combat bi buñ ne ma woon bàyyi ñaar ak ñett duñ ko dégg damay bàyyi ci sens mais fépp fu ma ci mas a toll ñoom ñu may gën a encouragé ci la ñu bokk yaa ne ci dëgg sëñ bii toog ñaar la ma mas a wax naa ko télévision waxaat ko dana ma ñett la Macky Sall man ci yow benn mu ger la nga bàyyi fi nga nekkoon ànd ak moom te loolu mosu am mbokk mu koy def beneen bi ci topp mooy mu ray la te bu la rayee yàgg dina la fekk si ñetteel ba mooy mu tëj la kaso te bu la fa tëjee di nga fekk sa junniy morom ñett kàddu yooyu bokk na ci li ma mas a wax moo tax mosumaa xalaat ne fi ñu jëm dinañ fa yeggaat boo gisee ma amoon ci yaqin ci mbir yi ba waxoon ko assemblée nationale ci kanamu Antoine Diome ne ko noppalul lii mënoo ci dara mbir muy dem la tey laa leen koy wax mooy Serigne Touba laa gëm te gëmantuma ko ni ko nit ñi gëmee ni ma ko gëmee du benn nag damaa xam ne bi muy waaj pour jàmmarloog tubaab bi fii la jóge taalif xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy xamitu man yaxsimuni mina darar ne yàlla musal na ma te demagul mu dem dikkaat ñëpp gis lim sumb Ousmane Sonko ñëw dugg ci néeg bii mu duggoon waaj ñaan te ma xam ne pas-pasam rëy na ma xam ne fi mu jëm dina fa yegg moo tax ma xamoon ne du dee te li fi mu jëm dina fa yegg te fi mu jëm sax yeggu fa dinañ ci xam dara kon président Birame Souleye comme ni ma la ko waxoon ci kanamu sëñ Cheikh Diorel bi ñi nekk ndoo assemblée nationale ci laa gën a xam yow yaay kan ndax nekk nga suñu président groupe parlementaire Assane Diop mi ngi ci ginnaaw xëy na am na yeneen député yu fi ñëwaat mais ñun ñëpp liñ ko seeree mooy ko yaatu dënd la ndax léeg-léeg sax ñu dem ba offensé ko te moo ñu mag ëpp ñu xam-xam lépp lu ñu ëppale moo ñu ko ëppale mais heure boo waxee ba pare bu la tontoo yow ci sa jëm bopp da nga am kers li ma ko waxoon tey jii lii président Bassirou Diomaye Faye doon mënoon nga ko doon te boo ko doonee kenn du taaj tax nga doon ko ndax lépp lu nit def ci parti bi tey ji def nga ko te bu la Ousmane Sonko tànnoon tamit ni ñu toppee président Bassirou Diomaye ba fal ko noonu la ñuy toppee ba fal la ndax ñun soowuñu woon Diomaye soowuñu woon Abba soowuñu Birame Souleye président Ousmane Sonko lañ soowa woon ba tax ku ñu joxoon ñu ànd ak moom ba tey jii li ma ko doon waxee président Ousmane Sonko fu mu bàyyee politique dimanche altine ma bàyyi politique ndax man moo ma dugal ci politique kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te xam ne lii ngeen sumu Mbàkke Bari defal ngeen ko sëñ Cheikh Thioro defal ngeen ko sëñ Cheikh Dioré waaye murid yëpp ngeen ko defee fii dañ fiy jëwrin mais bu sëñ Mountakha tey jii ne woon sëñ Cheikh Dioré bu fanaan Mbàkke Bari tey du fanaan Mbàkke Bari waaw fii dëkkub Serigne Touba la comme ni sëñ Touba moomee Daaru Salaam tafal fa maam Cheikh Anta moom Touba moom Mbàkke Bari gi noonu la Mbàkke Bari gi Cheikh Mamadou Fadal ci 1964 bi mu koy yeesalaatee yëkkati suñu maam Serigne Cheikh Thioro teg ko ci loxoom dëkk bi ne ko fii yow laa fi defal kon bu état demee teg ko li mu ko teg lépp ñoom ñu ànd ak seen ngor ndax ku ci nekk xam ne état yi fi nekkoon ni ñu daan doxale kon lii ngeen fi defal ngeen ko sëñ Touba defal ngeen ko Cheikh Mamadou Mountakha te sëñ Mountakha de xam naa fu mu nekk kontaan na lool ci réalisation yi ngeen def ci dëkk bi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey wax ngeen xamal ñu